dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di la raw. situation bi am na ci réew mi kii di Cheikh Bara Ndiaye moom moomee ànd na ci moom nag indi na ci ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ne moo di kii di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr moom nag la mu waxaat moo di ki nga xam ne moo di procureur de la république moom moo mën a sauver lii di askan wi ci jamono ji ndax moo mën a dugal li nga xam ne moo di ab recours ngir ñu mën a yóbbuwaat li nga xam ne moo di dossier bi ca fële ca cour d'appel ngir mën koo jugé waat ngir dëgg gi ñu xam fi nga xam ne fa la féete comme nit ñi ngi xalaatee ci naan kat li nga xam ne moo di liberté kii di Ousmane Sonko ak kii di ay droit day mel ni dañ koo salfaañe loole nag buñ koy part cour d'appel ban jugé waat ko yennet mën na cee leeraat ci mbir yooyu noonu lii nga xam ne nag moo ci am mu di jugement boobu mel ni ñi nga xam ne ñoo di way jeunes yi ànduñ ci mbir moomu moo waral réew mi fu ci bëri bëri ma ngay boy ma ngay tàkk te it li nga xam ne moo di la ko mën a faj moo di saafara su gaaw su nga xamante ni bus ko ci def amalee bu boobaa li nga xam ne moo di manifestation yi dina mën a arrêté moom Cheikh Bara Ndiaye dolli na ci ki nga xam ne moo di président de la république ci di ko sàkkuwaat ci mu wax ci mbir mi ndaxte moom moomu moo mën a jug wax ba li nga xamante ni moo di mbir moomu daal di mën a arrêté waaye daal ñu ngi ko ci xaar ñoom ñooñu beneen bi ba tey ci dossier boobu nga xamante ni moo di dossier bu Ousmane Sonko ak nga xam ne moo di Adji Sarr nekkat beneen mbir moom Cheikh Bara Ndiaye kat gannaaw bu mu ko sàkkoo moom président de la république ci moom mu taxawaat ñi nga xamante ni ñoo di way toroxlu yi wala ñi nga xamante ni ñoom lan bafoué seeni droit ya ca aju ma ngi koy sàkku aussi mu jugaat dox jàmm ci lu nga xam ne dina indiwaat dal ci réew mi noonu la ko defee ci nga xam ne moo di procureur ngir moom bu autosaisir wala ñu dugal déposé ab recours ba yëf yooyu daal di réglé wu bu boobaa kenn du amati lenn loo nga xam te ne dañ ko ci mën a wax loolee nag di wàllum dossier boobu waral na dëkk yu bëree bëri jamono ji ma ngi tàkk ndaxte li nga xam ne moo di manifestation yi moo fa continuer rawatina ci biir Dakar ak it ci banlieue bi ndaxte ñi nekk ci banlieue bi ñoom itam fu mu toll ñu ngi ci li nga xam ne moo di ci wàllum manifestation yi am na ci ñenn ci ay responsable sax yoo xam te ni jotee na da jàpp kii di Pape Abdoulaye Touré mi ngi nekkoon li nga xam ne moo di ci fii di waa F24 ak Géejaaju ñoom ñooñu jàppee na leen Aliou Sané waaye moom Aliou Sané mu jëleen ko bàyyi bërki démb ci ab liberté